symboliquement les travaux de nettoiement pour les opérations de nettoiement fini nga xamante ni moo di gare routière du garage de Dakar premier ministre yi noonu c'est bon léegi noonu coup de pelle baa ngi noonu brouette baa ngi noonu premier ministre mi ngi noonu di tibb mbalit yi di ko def ci brouette bi dinañ koy gis ci image yooyu mu di coup de balai bu symbolique bu wane ni askan wi dañoo war a liggéey seetal seen gox premier ministre ngi noonu mi ngi noonu ministre secrétaire général du gouvernement EGG moom itam mi ngi noonu di jàpp ci liggéey bi ànd ak agent UCG yi agent SONAGED bi naan fépp fu ñu dañu fekk def jàpp ci liggéey bi jàpp ci initiative bi tey mooy journée seetal suñu réew symboliquement les travaux de nettoiement pour les opérations de nettoiement fini nga xamante ni moo di gare routière du garage de Dakar premier ministre yi noonu c'est bon léegi noonu coup de pelle baa ngi noonu brouette baa ngi noonu premier ministre mi ngi noonu di tibb mbalit yi di ko def ci brouette bi dinañ koy gis ci image yooyu mu di coup de balai bu symbolique bu wane ni askan wi dañoo war a liggéey seetal seen gox
premier ministre gi noonu mi ngi noonu ministre secrétaire général du gouvernement EGG moom itam mi ngi noonu di jàpp ci liggéey bi ànd ak agent UCG yi agent SONAGED yi fépp fu ñu déglu fekk def jàpp ci liggéey bi jàpp ci initiative bi tey mooy journée seetal suñu réew